dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. alhamdulillahi alladi bihamdihi yaftatihu kullu risalatin wa maqala wassalatu wassalamu ala muhammadin sahibi nubuwati war risala wa ala alihi wa ashabihi alhadina min ad-dalala. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. noo ngi leen di nuyu bi gën a tedd gën a jotal gën a matale. noo ngi leen di siyaare lu bare bari. noo ngi leen di ndokkeel itam ci bis bu tedd bi di leen ndokkeel itam ci aljuma ji tabaarakallaahu di ñaan borom bi tabaaraka wa taala lépp lu ci yiw ak ngëneel ak tawfiq mu nangul nu ko te boole nu ko ñun ñëpp. ginnaaw bu nu sante borom bi tabaaraka wa taala yàlla dogal nu fas yéene dénkante ak bokk yi ci tomb bu am solo boo xam ne danañ ci laabiranteeg ñëpp muy tomb bu yitteel jamono waaye bu xaw a tumuranke lool itam te doon lu mat a fàttalee itam muy li ñuy wax al waqfu lillah te mooy nit ki jël alalam li nga xam ne mooy li ko boroomam tabaaraka wa taala wërsëgale mu delloo ko boroomam joxe ko ci yoonu yàlla. suñu waxee al waqfu lillah muy lu am dayo lool di lu am importance lool ci diine waaye doon loo xam ne itam noonu la amee njariñ itam ci dunduk doomu aadama doon loo xam ne itam njariñul société bépp la. al waqfu nag bu ñu ko waxee mooy nit ki wërsëg bi nga xam ne moom la ko borom bi tabaaraka wa taala wërsëgale moo xam alalam la wala ci anam gum man di doon mu jël loolee mu ne lii kat delloo naa ko borom bi tabaaraka wa taala ci anam goo xam ne damay wax ne féetale naa ko borom bi du doon loo xam ne lu ñuy jaay lay doon du doon lu ñuy maye du doon itam loo xam ne lu ñuy lebale lay doon. ni ki nit ki am alalam daa cee xool la nga xam ne mooy la ca gën a sedd xolam mu génn ko ni lii kat dinaa ko def ci barab boo xam ne jëf ju yiw lay doon joo xam ne nit ñi danañ ci mën a jariñu waaye loolee bu ma fi jógee it day wéy doon loo xam ne lu ñuy def la ci yoonu borom bi tabaaraka wa taala. loolee nag mën naa doon ci anam gum mën a doon mën naa doon suuf soo xam ne nit ki daf koo génne joxe ko ci yoonu yàlla mel na ñu tabax fa jumaa baa ñu tabax fa jàkka wala sax mu doon loo xam ne dañ fay tabax daaray alquran wala sax mu doon suuf soo xam ne dañ fay bay la fay jóge ñu di ko jox ñi nga xam ne ñooy ñi ko yelloo loolu lépp day dugg ci li ñuy wax al waqfu lillah. bu dee lu mel ne kër itam bu ñu tollee ci jamono joo xam ne nit ñi tumuranke nañu lool ci fu ñu dëkk nga génne ci sa alal daal ne lii kat tabax naa ko muy kër goo xam ne ñi ko yelloo te mooy fuqara yi wala masakin yi nañ leen ci tabaxal kër goo xam ne fa la ñu mën a dëkke loolu it bokk na ci li ñuy wax al waqfu lillah te muy lu am solo. bokk na ci it ñi nga xam ne ñooy jirim yi te néew doole lool ñàkk lu ñu dundee ba ñu ñàkk lu ñu am ñu jox leen loo xam ne danañ ci mën a dundee ba ñu mën caa suturlu wala nit ki génne alalam daal di koy def ci xeetu meññeet yoo xam ne projet bi yiwle doon la cay bàyyi ko mu ne jox naa ko ñi nga xam ne ñoo ñi ko yelloo. loolu lépp bokk na ci li ñuy wax al waqfu lillah mu bari ay xeet lool yu baree bari ba ci ab oto boo xam ne nit ki mën na koo génne jox ko ci ñi nga xam ne yelloo nañoo dem ci hôpital yi bari bu fajukaay yi ñu di leen faj wala sax mu jël lu mel ni ay garab yóbbu ca barab yooyu ba sax day jënd ay téere yoo xam ne téere yu ñuy jàngi alquran la mu dem ci daara ya jënd fa ay téere yóbbu fa ba mu jënd fa lu mel ni ay satala yóbbu fa ngir duñ di ca jaamu yàlla loolu lépp bokk na ci li ñuy wax al waqfu lillah. wala sax mu dem ci barab yi nga xam ne yittewoo nañu am ndox mel ni mu gas fa ab teen boo xam ne ña fa nekk danañ ci man di naan danañ ci man di wëgg seeni jur danañ ci mën a jariñu
ba sax mu def fa lu mel ne ab robinet boo xam ne nit ña fay nekk dana ci mën a jariñu loolu lépp bokk na ci li ñuy wax al waqfu lillah muy lu bari ay xeet lool te bari yu lool bari tuyaaba lool ba ci garab goo xam ne sax nit ki daf koo ji la cay bàyyi ko ci ay meññat nit ñi di ko jariñoo ba ker googe nit ñi di ca keru mu doon loo xam ne day fegal nit ñi naaj wi loolu lépp bokk na ci li ñuy wax al waqfu lillah mu doon loo xam ne lu ama am dayo la lu ama am solo la ci diine lu ama am solo la ci lislaam nit ki génne loo xam ne sunu borom moo ko wërsëgale ci lu dul mu di ca sabablu wala boog bu ca sabablu it lam ca man la ci def boromam defal ko la nga xam ne mooy la mu ca tële lépp sunu borom wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim daan ne aw yiw day te mooy yiw mat sëkk du ngeen ca mën a àgg mukk lu may ne da ngeen a jël li nga xam ne mooy leen borom bi tabaraka wa taala wërsëgale te mooy li ngeen gën a bëgg ngeen delloo ko borom bi tabaraka wa taala te mooy ngeen jox ko ñi nga xam ne ñoo ñi ko yelloo te mooy ngeen dundale ko ci yoonu yàlla kon doomu aadama bu seetloo day gis ne ngir mu mën a àgg dëgg-dëgg ci daraja ji nga xam ne ñooy daraja yi gën a kawe faaw rek li ko boromam tabaraka wa taala wërsëgale te mooy li nga xam ne mooy li ma gën a sopp ci alalam mu di ko génne di ko delloo ci borom bi tabaraka wa taala loolu bokk na ci li nga xam ne yiw le doon tiyaabale doon ju bare bare joo xam ne dana ko fekk ëllëg sunu borom day tabaraka wa taala soññi nañu lu bare ci alquran xamal nañu ne lépp loo xam ne jëf ngeen ko ci yiw lépp loo xam ne jëf ngeen ko ci tiyaaba sunu borom tabaraka wa taala dencal na leen ko te bis dana ñëw mu fay leen loolee wax na ci alquran ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah lépp loo xam ne def ngeen ko ci tiyaaba lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax sunu borom tabaraka wa taala loolee day dana leen ko fay muy bis boo xam ne kenn ku nekk ci ñun dana ko teewe nagam doomu aadama bi sunu borom daa wax ci alquran ne ëllëg yawmal xiyaam faaw rek mu fàttaliku wax ne nan lay fàttalikoo yaxulu l insanu yawma idin yatazakkaru l insanu wa anna lahu dikra doomu aadama bi day ba léegi yawmal xiyaam dana fàttaliku wa anna lahu dikra naka lay fàttalikoo yaqulu ya laytani xaddamtu li xayaati boobee de danaan aka neexoon bi may nekk ci àdduna ma jiitaloon jëf ju baax joo xam ne dana ma mën a jariñ fii ma nekk te mooy ëllëg yawmal xiyaam ndax foofee day la koy wóore ne foofee mu nekk mooy dëgg-dëgg dund ga nga xam ne mooy dund gi nga xam ne mooy wéy wa inna daaral axirata la hiya al xayawaan su ko defee foofee nag nit ki bu fa tollee rëccu googu nga xam ne moom lay rëccu dana fekk jëf joojee nga xam ne moom la waroon a jëf ngir li yokk tiyaabaam loolee dana weesu loolee nag ndegam ci la ñu toll muy fursa bu mag a mag di occasion bu rëy nanuñ ci góorgóorlu bu baax a baax lépp loo xam ne lu mën a may nit ki tiyaaba la na ci góorgóorlu kem kàttanam ndegam mi ngi dese ak dundam sunu borom day wax nañ ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun maa qaddamat li xadin bakkan bu nekk nay xool li nga xam ne moom lay jiitalal boppam ëllëg ndax sunu borom day ëllëg yawmal xiyaam kenn ku nekk dana ko xibaar li nga jëfoon lépp moo xam lu baax la moo xam ab safaan la yunabba'u l insanu yawma idin bi ma xaddama wa axara kenn ku nekk la nga jëfoon ci lu baax nga xam ne da nga koo jiitaloon bi ngay nekk fii ci adduna wala nga yeexe woon ko ba jëfoo ko woon loolu lépp borom bi tabaraka wa taala dana ko xibaar nit ki waaye naka noonu itam bu dee ab safaan la bu dee safaan boo xam ne da ko jëfoon fii ci adduna nit ki daa jàngale woon nit ñi mooy yàlla wala dafay jëfoon ay jëf yoo xam ne jëf yi mooy yàlla la nga xam ne day dem wan ko ginnaaw ñu di fàttaliku jëf yu ban yooyu nga xam ne moom la fi bàyyi loolu lépp de dana doon loo xam ne lu koy fekk ëllëg lay doon ëllëg yawmal xiyaam moo tax ñi nga xam ne yàlla dogal nañ ñi ngi leen woowee ñi ñuy wax ay influenceur war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ci jamono ji ñu toll ak li nga xam ne ci la ñuy yëngu képp kuy yëngu de war nga yëngu ci loo xam ne lu lay amal njariñ ëllëg lay doon ndax nekk biir ëllëg yawmal xiyaam nga nekk biir bàmmeel ñu di la duma ci sababu jëf yu ban yoo xam ne moom nga fi bàyyi woon loola lu ëpp def la du mata bàyyi xel lay tam sallallahu alayhi wa sallam nee na man sanna fi l islaami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha baadahu nee na ku sos ci lislaam ji day loo xam ne lu ñaaw la lu bon la na ko wóor ne bàkkaar boobee day moo koy gàddu waaye mooy gàdduwaale itam bàkkaaru ña nga xam ne ñoo topp ca jëf joojee suñu borom wax nañu ci alquran day ne yéefar yi day dañoo wax julli ñi ne leen ittabi'u sabilana topp leen ci sunu yoon te mooy li nga xam ne moom la ñuy def su ngeen ko defee day wal naxmil xataayakum li ngeen ci gàddoo ci ay bàkkaar yëpp daañu leen ko gàddul yéefar yi ñoo ko wax jullit ñi
suñu borom ne leen wa maa hum bi xaamilin min xataayaahum min shay dañuy wax rek mënuñ leen a gàddul dara ci seen bàkkaar innahum la kaasiban la ñuy wax sax du dëgg ne wala yaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maha asqaalihim ñoom day daañu gàddu seen bàkkaar bu noppi gàddu waale bàkkaar yi ñeñu bàkkaar lool wala yusalunna yawmal xiyaamati amma kaanu yaftaruun te ëllëg yawmal xiyaam tam duur yooyu nga xam ne ca la ñu nekkoon des na leen ko laaj ëllëg yawmal xiyaam kon loolu lu mat a bàyyi xel la amul kenn koo xam ne mën na gis fii bàkkaar boo wax boobu mu wëlbatiku di ko sëf keneen wala tasiru waasiratun wisra uxra kon loolu lu mat a bàyyi xel la suñu borom wax nañ ci alquran ne wa in tad'u musqalatun ila ximliha la yuxmal minhu shay'un walaw kaana daa xurba donte ne sa wayjur la donte ne sa baay la donte ne sa mbokk la donte ne sa xarit la lu mu la jege maanaam nit du jëf benn bàkkaar bu noppi di woo keneen naa ko kaay gàddul ma bàkkaar boobu mu ñëw di la ko gàddul lu mu la jege du la gàddul bàkkaar boobee kon loolu bokk na ci li nga xam ne nit ki war nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax suñu waxee al waqfu lillah nag te mooy nit ki génne alalam di ko def ci yoonu yàlla lu am dayo la lu rëy la ci lislaam lu màgg la ndax day nit ki jóge fii ci adduna dem dellu ëllëg yawmal xiyaam baa mu tëdd ci biir bàmmeelam la nga xam ne mooy lam fi doon jëf lépp ci lu baax lam fi doon jëf ci tuyaaba lépp loolee di ko fekk foofu day yiwu rëy la woo xam ne toll nañ itam ci ab occasion am ni ñëpp ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax suñu borom day leeral nañ ci biir alquran lu bare ci loo xam ne war nañ cee bàyyi xel misaal ko itam wax ne masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba misaalum ñi nga xam ne dañuy génne seen alal di ko def ci yoonu yàlla ñoo ñuy day seen misaal dañoo mel ne koo xam ne daa jël benn pepp mujj ko ci biir suuf pepp boobee daal di saxal juróom-ñaari gub bu nekk daal di génne téeméeri pepp kon loolu de lu bare la waaye loolu itam ñu xam ne misaal rek la loo xam ne suñu borom yàlla moo ciy ful tiyaabay jàmbi suñu borom day mooy ful tiyaabay jàmbi di ko ful tiyaaba ju bare joo xam ne ju ko sob lay doon man jaa bil hasanati fa lahu xayrun minha wax ne ku def benn bu rafet day ku def lu baax day suñu borom dana ko fulal dana ko yokkal lu gën na mu ko jëfee woon waaye yemu ci wahum min fasa'i yawma sin aminun ëllëg yawmal xiyaam itam suñu borom dana ko defal sécurité ba nga xam ne maanaa tiitaange bis penc moom du ko gis mukk laa yasma'una hasiisahaa wa hum fii mashtahat anfusuhum xaalidun ëllëg yawmal xiyaam bu tiitaange yeeg rëng-rëng yi di am moom ci la ko neex rek lay nekk fii mashtahat anfusuhum xaalidun waaye nag noonu itam ku jëf lu ban wa man jaa bi sayyi'ati fala yujza allazina amilu sayyi'ati illa ma kaanu ya'maluun ku jëf lu bon itam na nga xam ne jëfan ju bon joojee ëllëg yawmal xiyaam ma ngi koy xaar te suñu borom day leeral nañ ci biir alquran ne ku jëf lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la suñu borom dana ko fay nu gën a rafet na nga xam ne noonu la ko jëfee woon man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min na doon ab jullit rek boo xasee doon ab jullit ba noppi itam la muy jëf mu jëfe ko te yàlla rek tax ndax jëf suñu borom day lii tax mu di ko nanguñ faaw ñett da ci daje mooy ka koy jëf day doon ab jullit bu wér ba noppi jëf ji itam mu di ko dëppale sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ci topp itam jëfam mu di ko sellal bu ñett yooyu xasee daje suñu borom yàlla dana daal di nangu ak jëfam suñu borom nag nagam mooy buur bi nga xam ne mën naa fulal jaam bi lu ko sopp ci ay tiyaabaam kon jaam bi bu ci tollee war nay góorgóorlu bu baax a baax waaye waqfu lillah te mooy joxe sa alal ci yoonu yàlla nit ki de mën na ko defe ci anam yu bare bokk na ci itam mu di ko defe ci anam goo xam ne nit ñëpp dañ koy yëg xam ne diw sàngam moo fi def lii la ci am solo mooy na am xuwatu tamkin gu dëgër goo xam ne la muy def na ko seeral boromam rek xam ne boromam rek moo tax mu di ko jëf waaw nga xam daf koy def sirran baa mu def koy itam alaaniyatan nga xam ne nit ñëpp dañ koy yëg waaye li ci mën doon alquran tàgg na ko wax ne allazina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun te mooy ñi nga xam ne dañuy génne seen alal di ko def ci yoonu yàlla moo xam ci lu feeñ lañ koy def moo xam ci lu nëbb lañ koy def ñoo ñi day tuyaaba ju rëy ma ngi leen di xaar ëllëg yawmal xiyaam kon su ko defee suñu borom wax ne nëbb gi nga xam ne moom ngeen di nëbb seen tuyaaba day loo am solo li ngeen di def ci yoonu yàlla loo am solo waaye nag feeñal ngeen ko feeñal itam ne ko noonu in tubdu sadaqaati fa ni'imma hiya waaye wa in tufuha wa tuutuha al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum wa nukaffiru ankum min sayyi'aatikum kon ñu gis ne suñu borom yàlla dafay faral di lëkkale lu bare ci jëf ak faral nit ki ay bàkkaaram Cheikhul Xadim de wax na ci Masaalikul Jinaan ne waxris ala al-ixlaasi wal ixfaa'i an il-waraa tumdaxu lada al-jasaa'i fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru naf'uhu xadan isujtala wax ne nit ki day war ne di sellal bu baax a baax lu man kem kàttanam rawatina itam li nga xam ne mooy ay jëfam gi lu man mu di ko def te yàlla rek tax bañ ko def ngir ngistal bañ ko def itam ngir nit ñi ndax lu ëpp ci nit ñi day li nga xam ne moom la ñuy yëg ci li nit ki def loolee day tiyaaba ji dana mujj doon loo xam ne lu néew a néew la kon nit ki saa yoo xam ne mi ngi def dara la ci ëpp solo te ëpp ci solo mooy na ko def ngir yàlla rek tax su ko defee day suñu borom yàlla bind la ko ci tiyaaba joo xam ne judul jeex lay doon wax nañu ci alquran ne in tuqridullaha qardan hasanan yudaa'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun alim
su ngeen lebalee yàlla day bor bu rafet rafet bor bu rafet rafet mooy lan mooy nit ki la mu am ci alalam bokk la ci gën a baax la ci gën a rafet lam ci gën a bëgg mu génne ko ba mu génn ca lamman mu jox ko ci yoonu yàlla loolee day suñu borom nee na dana ko ca fulal ay tuyaabam yemul ci ful googee waaye itam dana ko jéggale itam ay bàkkaaram moo waxaat itam ci siixatul amri ne wax ne wa aqridullaha xardan hasanan na ngeen lebal yàlla seeni bor yu rafet yi su ngeen ko defee day suñu borom yàlla dana leen fulal seeni tuyaaba aaya bi nga xam ne mooy man dalla si yuqridullaha xardan hasanan suñu borom yàlla di ci wax ne ana kan mooy lebal yàlla bor bu rafet rafet su ko lebalee yàlla day suñu borom yàlla daal di koy fulal loolee mu jëf muy tuyaaba ju rëy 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 ëllëg yawmal qiyaama bi nga xam ne yàlla dogal na aaya boobu wàcc day sahaaba boobu yi ñuy wax Abu Dahda muy al Ansaari bokk ci ñi nga xam ne ñoo dalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofee ca Madinatul Munawwara Abu Dahda day ba mu ko déggee daal di ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne ko man day am naa tool bu rëy rëy bu nekk fii biir Madina boo xam ne juróom-benn téeméeri nax la mi ngi ci muy juróom-benn téeméeri tàndarma daan ne ko ndax yàlla daa sàkku ci nun ñu lebal ko ab bor inna allaha yatlubu minna al xard yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw Abu Dahda yàlla day daa sàkku ci jullit ñi ñu lebal ko bor bu rafet rafet mu daal di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jox ma sa loxo alayhi salaatu wasalaam daal di koy jox ab loxoom mu daal di ne ko sama tool bii nga xam ne day téeméeri nax la moo ci nekk muy juróom-benn téeméeri nax la moo ci ne muy juróom-benn téeméeri tàndarma jox naa ko borom bi tabaaraka wa taala lebal naa ko jóge fa daal di dem ci këram ba demee fekk ay ñoñam fekk itam soxnaam ma nga tudd Ummu Dahda mu daal di koy woo ca kaw ne ko Ummu Dahda mu daal di koy wuyu mu ne ko génnal tool bi jox naa ko borom bi tabaaraka wa taala dana ko génnal tool bi jaay naa ko mu ne ko kan nga ko jaay mu ne ko borom bi tabaaraka wa taala laa ko jaay waaye soxnaam soose itam ca xel mu rafet ma waaye ca bëgg lu baax la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen yar mu daal ne ko day na nga xam ne sunu borom yàlla day jënd na sa tool bi lu ëpp li nga xam ne mooy li nga ko jaayee daan ne ko itam Rabia bay ko yaa Abu Dahda sa njaay mi nga xam ne moom nga jaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam day sunu borom yàlla nangu na njaay moomee waaye xam ne wax nañ Abu Dahda moomee yonent bi alayhi salaatu wasalaam bégal na ko ca loolee mu def wax ne wa kam min xusqin mudallan fil jannati li Abi Dahda bari waa na day ab cëggub tàndarama boo xam ne ma ngay yooru ca biir aljanna di lang te Abu Dahda moo ko moom la tax mooy daa doon récompense boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko fayee muy juróom-benn téeméeri nax la yooyu nga xam ne moom la joxe woon ci yoonu yàlla kon day loolu bokk na ci li nga xam ne nun war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax negam noo ngi dund negam am nañ occasion bu rëy rëy war koo mën a profiter nañ jéem a fexe gën a góorgóorlu bu baax a baax bokk na ci bind yi nga xam ne moom lañ ci mën a jàng itam muy nit ki muy gaawantu jëm ci di dundale ci yoonu yàlla saa yoo xam ne dégg na soññe borom bi tabaraka wa taala mu gaaw lu man jéem a fexe ba loolee bañ ko raw waaye loolee defit dafa am loo xam ne moo koy gunge te mooy li ñuy wax al imaanul amiq muy gëm goo xam ne gu xóot a xóot lay doon goo xam ne gu nekk ci nit ki lay doon mu gëm ne lii muy joxe day li nekk ci borom bi tabaraka wa taala mooy la ëpp te mooy la ëpp solo ci moom itam wa ma indallahi xayrun wa abqa yooyu de bu ko gungee dana tax la nga xam ne moom lay génne di ko joxe ci yoonu yàlla mu doon loo xam ne itam lu koy yomb lay doon waaye mu bàyyi xel itam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon wax ne saraxe day wala nit ki génne alalam day di ko jox ci yoonu yàlla loole day doonul li wàññi alal ja waaye daa doon loo xam ne da koy fulal ay tuyaabam daa doon loo xam ne itam day yokku alalam jooja itam sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne maa naqasat sadaqatun min maal sarax day wàññiwut benn alal amul benn alal boo xam ne maanaam sarax dana ko wàññi te alquran day wax nañu ne lépp loo xam ne joxe ngeen ko ci lu baax suñu borom yàlla dana leen wuutalal loolee wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu mu doon loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la mu doon loo xam ne nit ku nekk war na ci góorgóorlu bu baax a baax ndax nun de suñu borom yàlla dénk nañu ay kilifa yu mag a mag yoo xam ne jëf nañ ci lu rëy loo xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax war nañ cee mën a royee war nañ cee mën a jàngate itam bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke day mi nga xam ne ibnu Cheikhul Khadim la muy doomi Cheikhul Khadim al waqfu lillah jëmmal na ci lu ama am solo lu yaatu loo xam ne kenn ku nekk war na ci mën a royee bu baax a baax waaye bokk yi dama bëgg ñu bàyyi xel ne al waqfu lillah doonul ne ku am alal rek moo ko war a mën a def doonul ne ngay dem ba am ay millions door a génne sa alal door a tabax jàkka door a tabax juma door a tabax daara déedéet ba ci benn satala nga jënd ko yóbbu ko ci juma yi ñu jullee baa nga yóbbu ko ci daaray alquran yi baa sax lu gën a néew loolu nga génn ko ne def naa ko ci yoonu yàlla loolu lépp bokk na ci li ñuy wax al waqfu lillah Cheikh Mouhamadul Mourtada moom may li wax de lu bare ci al waqfu lillah jëmmal na ko waa université bi nga xam ne moom la tuddee sëñ maam université bi nga xam ne moom la tuddee jaamiatu Cheikh al Khadim
defar na ci lu bare bari bokk na ci Touba mu tudde ko kulliyatul ulum ad-diniyya wal hadarat muy université bu mag a mag boo xam ne lépp daf ko jëmmal dafa ko itam ngir jëmmi borom tabaraka wa taala ba ci Bambey itam tabax na fa ay université yoo xam ne lépp dañ fay jàngale ba ci Touba itam mu defee ko noonu Ndakaaru itam mu defee ko noonu ak dëkk yu bare bari yoo xam ne noonu la ko defee yëmu ci waaye itam doomam ji nga xam ne mooy sëñ Maam Moor doon ko am solo ci diine doon ko mat a ñaanal lool itam moom it mu jëmmal ci lu bare bari way juróom boobee nga xam ne fa mu tegoon tànkam ba mu ñëwee moom it foofee la daal di teg tànkam waaw waxtu mi ngoog ñu di leen ñaanal suñu borom yàlla gën leen a kattanal def leen tawfeex bu baax a baax kon mu mel ne dañuy wax ne waxtu bi daa jot noo ngi tuba ko jéggal bu baax a baax di ñaan suñu borom bi mu boole nu jéggal defal nu tawfeex ba jaamu yàlla yomb nu lool tamu nangul nu ko itam barkeb alxuraan barkeb Cheikhul Khadim jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.